amal jàmm ba si kanam rek maa ngi doog a jug waaw ok xewal yaa ngi waaw mais sëñ bi dafa mel ni téléphone yooyu dafa mel ni yaa ngi doon jokkoo quoi. waaw maa ngi doon jokkoo est-ce que bi may ñëw aussi maa ngi la gis nga mel ni danga paan. doon réparé quoi. maanaam bi ngay ñëw da nga gis ni maa ngi doog a ñëw ci sama oto boo xëyee ñëw si da ngay def li ñuy wax VAD li muy tekki mooy vérification avant départ xool sa niveau huile xool liquide frein yi xool ndox bi xool pneu yi boo paree nag après nga taal oto bi tàkk normal ralenti doo ko accéléré waaw nag nga départ loolu nag mais yow lan nga tudd seen tur. man maa ngi tudd Ndiaga Thiam waaw. depuis ñaata at yaa ngi soog maa ngi am sama permis le 18 9e mois 1997 waaw laa am permis boobu ba tey maa ngi dawal macha tey yaa allah ngi si télé. waaw. je pense que mën nga ñu wax lu bari bari nga xam ne ñu ngi xam si télé bi. waaw am na lu ma ci xam sincèrement loo ma ci laaj rek bu soobee yàlla. mais est-ce que dëkk bi d'ailleurs mi ngi dox comme ni ñu doon doxee avant. waaw dëkk bi maanaam bu dee man ci sama côté ni mu doon doxee avant ak léegi bokkul xëy na dadi nag chaque jamono ak na muy demee mais bu jëkkoon peut-être maanaam ni mu doon yombee pour ñu am leen soxla waaw yomboon na torop boo jógee liggéey am li nga soxla dem d'ailleurs si bu jëkkoon boobu sax amoon naa fi tu def prêt jënd oto parce que xam naa ne dinaa ko fay ci kàttanu yàlla mais actuellement nii aw ma fitam waaw aw ma fitu def prêt aw ma fitu jël xaalisu benn ndax situation dëkk bi ni mu demee rek parce que boo xoolee bon y a une concurrence déloyale boo xam ne mi ngi fi et puis y a trop de laisser-aller laa ko mën a tuddee dans la mesure où boo xoolee transport bii ma ne dafa am problème te problème bi nekkul problème bu ndaw ñu ngi ciy jéem nag lu mën mouvement yi GIE yi regroupement yi ñëpp ñu ngi siy jéem lu mën ba d'ailleurs sax le 23 juillet bi passé waroon nañu am benn verdict bu ñu waroon a jox ñu nag application yi mais dañ ko mujj renvoyé waat ba mois de septembre waaw concurrence déloyale bi daal sonal nañu torop waaw c'est que boo xoolee application bi du problème ak ñun li problème ak ñun mooy oto yi ñu ciy enroulé oto yi nga xamante ni bii waruñu def transport amuñu droit def transport loi ak règlement wu transport autorisé wu leen fii ci Sénégal ñu def transport oto yooyu ñooy concurrence ak ñun moo tax ñun tey jii bu nu waroon a am juróom on est obligé de am dërëm wala balaa nu koy am sax dinañ sonn lool waaw ndax loolu bokk na si ak càq-càq buy yàpp nit loolu kenn xamul lu mu doon insécurité totale ba pare xamuñu ko ils conduisent n'importe comment waaw ñoom it am benn concurrence boo xamante ni bii nekk na ci sunu diggante man sax bon ñooñu man defuma leen kaa ndax ku irresponsable rek mooy bon na ma yàlla baal quoi vraiment waruma sax wax loolu mais ku yëg càq-càq daal lu la ci fekk yow yaa xam waaw ndax amul sécurité vraiment te amuñu ay kayit mais li nga xam ne moom a gën a ñor gën maa ñor mooy concurrence déloyale bi nga xam ne nekk na fi jël li ëpp 3/4 ci liñ doon suñuy recette ñun ñu dem ba dañuy am problème mu dépannage am problème mu dépense am problème mu fay suñu jàng doom yi am problème mu ñi nga xam ne jël nañ ci prêt am problème mu de fay seen prêt banques yi sonal leen di leen woo loolu daal vraiment bon moo fi nekk actuellement nii
mais loolu kan moo ci mën a def dara kan état bu changé wala saa waay maanaam réew ku ko yor voilà maanaam état moom mooy taxaw en première position parce que yow lan jox doole ji yow lan jox alal ji yow lan jox kàddu gi yow lan jox sunu lépp donc tu dois être là pour ñun jéem a xool naka ngay organiser pour régulariser maanaam système bi de telle sorte que bon secteur privé yi wala Sénégal gi yëpp kenn ku ci nekk gis sa bopp ci li ngay def bokk na ci rôle état mooy paie bon da ngay dégg ay code du travail loolu mais ñan la fi nekkal man de gisuma ni nekkal na fi ñun taximan yi man ndax buñ fi nekkaloon dinañ xool lii teguwut ci yoon newuñu ci yoon ñu ànd ak ñun ci xeex bi ñuy xeex ñu kaasal na ko pour mu deñ néewuñu nag encore une fois dañu bañ li fi ne nangu nañ ko mais ñañ ca àndal lañ ca warul woon a àndal. mais nan nga yaakaar ni bu ko état defoon teg taximan bi dinañu liggéey seen liggéey ni mu waree. benn ab yor yaa ngi koy liggéey seen liggéey ni mu waree secteur bi aussi liggéey seen liggéey ni mu waree sax maanaam règlement dafa am ci lépp loo gis maanaam mooy doxal maanaam kenn ku si ne ñu ne la yow lii moo tax nga régulier boo régulier ba pare itinéraire bii ngay jël ba pare mu ànd ak ay mesures ak ay sanctions yoo xamante ni bii du am kumba am ndey ak kumba amul ndey parce que boo xoolee bon impunité bi am ci secteur yëpp sax laaya bon li ma gën a kii mooy maanaam transport bii ma ne waaw nga xam ni te application bi premièrement war na liggéey d'accord parce que jamono day toll foo xam ne dañuy innover jamono day dox donc application bi baax na fi mais ñu ànd ceeg ñiñ ci war a àndal benn ñu waxtaan si ak niñ ci war a waxee ba kenn ku si nekk gis sa bopp muy bailleur bi muy ki indi otoom tamit di ci daw muy client bi ci yéeg tamit waaw ndax client bi gis bi mu ciy jëkk a gis boppam mooy question sécurité parce que day toog fi mu toog commandé oto bi ñëw ba fekk si ko yóbbu ko ba fa mu jëm mu wàcc fay amul waxaale bu leen neexee salaamaaleykum waaye salaam fayandi yam kon loolu baax na quoi ci benn côté xam nga li ma la léegi nag boo xoolee ay jamono dañ daan tëj données yi xaw ma Facebook mooy jamonoy élection yi xam nga li ma la mais ku mën loolu war ngaa mën a ñëw vérifier application boo xam ne mi ngi enroulé ay calando yaa may dégg et puis ñiy monté ci tali bi xam na ñiy def yàngoo te waruñu ko def yaa may dégg particulier yi xam nañ leen yaa may dégg cag-cag bi ñu ne ko yow kaay parce que cag-cag da lay yàqal moto bon da lay yàqal daw dem doo xam foo koy jooyee suñu rétroviseur yu bari ñoom ñoo koy yàq ba pare boo waxee ñu saaga la bon benn ñaar ñoom war nañ leen a teg ci axe réglementaire defal leen règlement boo xam ne moto bépp day am plaque numéro waa ji sol gilet moo xam cag-cag pour livraison bagage la wala pour def taxi ñu ràññee ko ba pare ñu xam fi ñuy yem ak ci li ñuy daw bu ko defee ku la def dara boo xoolee plaque bi da nga ko mën a citer topp ko ci yoon moom sax bu boobaa du mën a rëcc day taxaw assumer mu am ay këyitam et puis ñoom ñëpp ñuy contribuer ci keesu état parce que boo xoolee taxi li muy contribuer ci keesu état ba pare amul benn jàppale buñ ko jàppale ñeneen ñi kalandoo yi versé wuñ dara parce que boo xoolee seen assurance fay bi seerut dagg ñu droit de station amuñu transport amuñu livre cag-cag yi dañuy daw amuñu plaque numéro amuñu dara ba pare di daw di def li ñuy def di am seen xaalis luñ dugal ci keesu état voilà état daal war na contrôler bu baax jël ay mesures
waaw jël ay règlement teg ay sanctions yoo xamante ni bi dañ koy appliquer pour tout le monde waaw nga xam ni boo defee lii moo la ciy fekk bu ëllëgee doo ko defaat keneen ku ko gis du ko defaat loolu rôle état la ak ñun tamit bon les sénégalais ñu xam ne ñun ñoo moom Sénégal waaw ndax jikko yi yàqu na lool torop waaw yàqu na torop ñu jéem a defar jikko yi jéem a tegu ci yoon waaw loolu daal moom maam as buñ ko defee. à part ça yan jafe-jafe nga xam ne waaw ñun ñi ngi sant yàlla bu baax jafe-jafe mënta ñàkk ci liggéey mais am na ay jafe yoo xam ne ay jafe-jafe mineur la waaw comme ay malentendu yaa client bi mën na am mais ñi ngi sant yàlla ba nga xamante ni bii ñun suñuy jafe-jafe yëgul ci yenn dimension yi ndax benn bu ñu xësee ba taal suñu oto war a liggéey yi dinañ ñaan ci yàlla mu sàmm ñu dajale ñu client yu baax yu ñu mën a waxtaanal ba wàcc ñu fay ñu may ñu sax weccet bi xam nga loolu la ñuy ñaan yàlla bu ñu jógee ci loolu nag ñu comportement boobu waaw nekk un responsable am fulla am fayda ci li ñuy def xam ne lii mooy sunu métier nekkul kum ci lu ci dañ cee wàlli si ndax man sama baay chauffeur la sama turandoo chauffeur la donc ma bàyyi jàng dugg ci oto yi waaw comportement bu correct moom xam naa am naa ko ci xam naa heure bi may dox xam naa ni may waxaalee xam naa ni may liggéeyee daal waaw ba tax yàlla sàmm na ci. du si ñàkk mais lépp ci début bi la rek nee nan lu tas sëy rek feeñoon na ca ngoro la waaye dañ caa dëgg tànk maanaam nit ki bu la arrêté bu ko bëggee yóbbu wala nga yàkkamti wala nga bëggee ba doo ko laaj li nga ko war a laaj normalement un taximan doit être un professionnel bi nga xamante ni bii il doit prendre toutes les mesures qu'il lui faut pour mu nekk en sécurité moom benn mettre tamit client bi mu yeb en sécurité benn bërëb sàngam laa jëm moo xam bërëb sàngam bi nga jëm am na suuf wala amul suuf am na tuuti suuf man Ndiaga dama la fay bàyyi parce que tuuti suuf wóorul waaw parce que man loolu man la keneen nag keneen la bërëb sàngam laa jëm fan ci bërëb sàngam comme police Malika Place laa jëm Malika Place dafa yaatu fan ci Malika Place mu ne la boo ñëwee ba bërëb sàngam nangam boo tourné première deuxième déjà yow yaa ngi situé wu yaa ngi xam kii maanaam foofu mu jëm arrangé na la wala arrangé wu la su fekkee wax na lépp yow di nga ko mën a facturer boo ko facturer ba ngeen juboo mais contrat la il faut nga respecter ko nga yóbbu ko ba fi ngeen xam ni waxante woon ngeen fa mais parfois day am ñoo xam ne duñ la wax lu clair ba pare nga dem ba ca biir ñu bëgg lu clair loolu moom lépp daal man ci début bi daal laa koy lijjanti ba nga xam ne daal su ma leeral yàlla ni lii ma bëgg ci yow mënuma koo am te yóbbu naa la ba nga jege wala ba nga yegg wala nangam am naa empêchement dama naa la wàccal nga dem nga yóbbu sa xaalis yàlla baax na waaw loolu moom wax dëgg yàlla dama koy def. mais ak guddi aussi des fois da ngeen di fanaanee daw yëpp mosu leen ci jànkonteel ay jafe-jafe ak ay dugub yeeg ngeen yàpp nit sax dama wàcc ni man est-ce que nit laa doon waaw da ngay non man bon lii peut-être ay at yu bari la boobu maay dawal kalandoo yab naa quatre personnes jógee côté Pikine di jëm Parcelles bon bi ma ñëwee ba passé pharmacie Gol xam na ngay jàdd jëm unité 1 bi may ñëw bay toll juma unité 1 ñu ne ma may ma wàcc man dégg naa may ma wàcc ma droité freiné taxaw benn 30 secondes benn yooyu geesu xool gis 3 personnes yëpp ñu ngi toog ak ki nekk sama wet ma ne kenn wàccul ñu ne non bon ma ama dugal sama vitesse daal di reprendre sama yoon vraiment loolu moom wax dëgg yàlla mos na ma arrivé ci oto quoi. en tant que taximan nga xam ngeen fu nekk ngeen di dugg ci réew mi fu nekk ngeen di yàpp. actualité politique yu Sénégal di doxee seen xalaat. bon actualité politique bi man fi mu toll moi je suis apolitique j'étais apolitique parce que man politique musuma ci ne ndax politique ak li mu làmboo moo xaw a doy waar ba tax na man dama xawoon a abstenir ci côté boobu
mais ñi nga xamante ni bii tey jii peut-être ñoo fi ne bon bi may ànd ak ñoom ak di leen jox lépp luñ ma laaj parce que daa am luñ ma wax te loolu nu ma wax méngoog sama bëgg-bëgg waaw muy maanaam ay promesse yoo xamante ni bii vraiment mënuma nekk di lim waaye li ma ci gën a bopp mu benn mi nekk mooy moom sama bopp doxal ak sama bopp xam nga parce que nit ki tamit dafa war a gëm boppam xam boppam ba mën a dem ak boppam waaw xëy na tamit politique boobu ñoom ñu tegoon ne ñoom xëy na ñoom la ñuy doxalee looloo tax xëy na ma ànd ak ñoom et puis sama koñ am na benn leader boo xamante ni bii vraiment kooku tey jii bu dee dañoo wax politique te ma dugg ci di ci wax wala ma ciy dox kooku moo tax ñu koy wax Cheikh Diop président Cheikh Diop maa lay nuyu de passage di nuyu waa bureau bi ak waa panel bi bon moom peut-être li ma gis ci moom ndax yàgg na liñ dund ëpp nañ 20 ans li ma gis ci moom tax na daal bi mu jógee bon soxla ci côté politique ma daal di jóg ànd ceeg moom bu soobee yàlla ndax ay melokaanam ak bëgg-bëggam ak doxalinam loolu waaw moo tax ma ciy kii. mais man taximan man damay am benn affaire bu ñu remarqué si taximan yi quoi des fois da ngay gis taxi boo xam ne di yëpp kenn am ko fekk stoppé mu taxaw par exemple mën na ko Kër Masar laa jëm fay nga 2 000 wala 3 000 duñ jubóo mën na ko noonu xet mu léegi 500 yooyu nga xam moom mooy def seen diggante te doo ko yem te boo ko yëgul da ngay continuer noonu dem ba continuer dem ba Kër Masar affaire boobu daf may jaaxal bu xaar est-ce que ndax nit ki bu duggee si oto bi essence bi dafay gaaw a jeex wala day gën a diis je sais pas affaire boobu man ba léegi daf ma jaaxal. voilà parce que des fois damay gis taximan boo xam ne ñu yàpp vite bi moo koy gën a indi yàpp bi ak yeneen yi quoi. waaw xam nga maanaam barème dafa am maanaam ci à peu près quoi ci maanaam côté professionnel ci côté technique maanaam dafa am barème boo xamante ni bii boo jógee point A jëm point B ci barème boobu lan la war a fay mais dafay am ñoo xamante ni bii xam nañ loolu di ko def mën nga am sax ku la jox lu ci ëpp loolu nga kawe sa njorto mais day am ñoo xamante ni bii ñoom dañuy xam loolu ba pare dagg prix bi buñ ko daggee ba pare benn am na ñoo xam ne duñ la ci wax bu xamante ni bii wax bu neex la ndax nee nañ wax bu neex sarax la nit mën ngaa bañ a yor ñaar dërëm dem fi nga jëm oto yóbbu la même taxi yóbbaale la mais ça dépend ci ni ngay yegsee ci doomu aadama bi benn ñaar am na client bu bon bi boo ko bàyyiwul doo jël client bu baax bi loolu esprit taximan la parce que am na client boo xamante ni bii maanaam heure bi mu lay arrêté prix bi mu lay fay ak fa mu jëm instant boobu boo ko calculer bon pertement nga fay am néanmoins même téeméer bu doxee ci seen diggante sax téeméer boobu bu ko ci tegee di nga ko yóbbu mais par malgré lay doon mais tey jii boo bàyyiwul client bu bon bi doo jël client bu baax bi waaw parce que am na koo xam ni ma nga taxaw bon suñu métier bi nag ràññeet la daf ci baax dafa am ñoo xam ni ay client d'office taxi la ñoom xam nañ li leen war ci taxi parce que ñoom duñu jóg te nekk dugg ñu taxi la ñuy dugg am na ñoo xamante ni bii par maanaam occasion la ñuy jëlee taxi ñooñ tamit il faut nga ràññee leen am na ñoo xam ne mosuñoo xalaat a jël taxi maanaam sës na fa rëkk maanaam amuñu pexe moo tax ñu koy jël kooku tamit da nga koy ràññee ndax ñëpp ci maanaam ni ñuy yegsee si yow noonu nga leen di xamee waaw bu ko defee rek ki nga xam ni moom nga am nga yaakaar mën ngaa ànd ak moom ci maanaam li leen lié ci njëg ci contrat bon da nga koy jël nga ànd ak moom nga dem wàcce ko si jàmm. waaw suñu diggante ak takk der liggéeyam la. waaw bon takk der doomu nit la boo xamante ni bii dafa am lu ko tax a jóg mooy sa sécurité takk der sa sécurité moo ko tax a jóg kon ki nga xam ni sa sécurité moo ko tax a jóg faw mu lay saytu ngir maanaam sécurité boobu ndax loolu mooy rôle am
parce que boo xoolee tey jii su dee ñëwoon takk der bi civil bi taxaw takk der bi taxaw takk der bi war a dee kon kooku am na une très grande responsabilité ci yow. benn bu la arrêté te nga nekk ci sa liggéey mu arrêté la def war a def devoir am wareefam te mooy contrôler la sécuriser population bi parce que am na yoo xam ni soo koy dawee par manque défaut de pièce loolu nekkul sécurité bon kooku bu la gisee nga nekk ci maanaam infraction défaut de manque de pièce kooku war na laa teg ci yoon waaw te man loolu d'accord naa si waaw war na la teg ci yoon jàppee nag boo ko gisee koo xam ne nekkul ci yoon moo koy waral ndax takk der yi xam nañ ni ku nu jàpp nga nekk ci yoon yor sa këyit complet dañ lay bàyyi nga dem sa yoon waaw man moom wax dëgg yàlla du ma taxi ba xalaat takk der suma biir liggéey parce que këyit yi ma war a am naa leen waaw comportement bi ma war a comporté woo tak sama ceinture yor samay signal samay stop et tout yor naa ko yor sama extincteur samay triangle rouge yor naa leen soo ma laajee dinaa la présenter ci yoon da nga may bàyyi ma dem sama yoon waaw. gis naa aussi taximan yi am ngeen GIE xaw ma association boo xam ne dafa doon jël taximan yëpp mais taximan yëpp ñoo si war a bokk wala dafa am waaw regroupement boo gis ci maanaam non yu bëri la ci milieu lay tàmbalee benn premièrement mën na tàmbalee ci gox bi deuxièmement mën na daje ci point de rencontre bi fa ñuy daje ñoom maanaam bu ñu tourné ba sonn ñoom fa ñuy daje kii mën na jóge Kër Mbaye Fall dëkk Kër Mbaye Fall kii dëkk Kër Massar kii dëkk mais toujours ñu ngi daje maanaam comme rond-point Jet d'eau di fa daje di fa dalloo di fa añee naan ataaya waxtaan regroupement mën na juddoo foofu waaw mais man yàlla dafa def regroupement bi nga xam ne moom laa bokk ci fi ma nekk sama koñ fa la juddoo muy GIE waaw loolu moom wax dëgg yàlla noonu la demee. mais nan lay demee seen GIE da ngeen di cotiser chaque fin du mois chaque semaine. regroupement boo gis benn day am loo tax benn lu lay lié ak regroupement boobu loola cay boole maanaam mbooloo moo gis maanaam regroupement yeeg GIE yi dañuy am règlement intérieur maanaam loolu moo lay tënk ci biir mbooloo mi benn dañ naan am na benn somme boo xam ne bala ngay dugg si suñu biir mbooloo da nga koy joxe maanaam loolu mooy adhésion da ngay adhéré man bi may adhéré mouvement bi ma bokk muy jëm kanam jëm kanam bi nekk benn baraag GIE Malick Sow man 200 000 laa joxe woon pour adhésion bon ci biir adhésion boobu yow bokk nga mën nañ ni kat bon règle yi bokk na ci membre bu bokk ci sunu mbooloo mi chaque dimanche nga natt ñeenti téeméer nga joxe 2000 loolu moom ñu ne bon ku bokk ci mbooloom rek da nga koy def parce que xëy na loolu fond la boo xam ni dañ koy collecté pour mën a doxal waaw loolu ngay joxe loolu ñu ne membre mouvement bi de ku ci bokk boo amee xew danañ wàññi benn somme 100 000 jox la loolu ndimbal la te li ko waral mooy mouvement mooy booloo mooy regroupement booloo bon ñu ne mouvement bi kat ku ci am problème te problème bi nekkut problème mu sàcc flagrant yamba flagrant mouvement bi dina ci taxaw loolu tamit avantage la biñ ci biir mouvement bi waaw ba pare ñu suudewu nekk benn di ànd yëkkateendoo di jàppalante xam nga d'ailleurs sax le mercredi bii di ñëw loolu ñun sunu GIE di def suñu safar waaw ñuy joxe participation ku ne 10 000 boo defee ñu daje boo defar suñu safar incha allah rabbi. parce que dafa doon jaaxle des fois dara daana am sauvé des yenn grève am taxi yoo xam ne dañuy daw am taxi yoo xam ne dañuy daw léegi loolu dafa doon jaaxle. waaw xam nga maanaam boo xoolee taxi ci maanaam milieu taxi dafa vaste dafa yaatu ñii mbooloo tënk na leen ñu am benn président
mbooloo moomu lu président bi wax ñoom loolu la ñuy def te ci biir regroupement yooyu am na ci groupe GIE wala mbooloo yu bari wala président mouvement yu bari yoo xamante ni bii ñoom dañoo lëkkaloo ci seen biir bu ko defee ñoom lépp loo xam ne xew nan ñoom dañ ciy xàcceendoo dóorandoo ci am na nag ñoo xamante ni bii maanaam peut-être mbooloo lan boo xamante ni bii am nañ ku leen jiite mais peut-être kooku am na beneen intérêt bu mu jiital xam nga bu gaa yi xëccee jëm nii moom mu xëcc jëm fee peut-être am na lu ko tax a jóg am na ñoo xamante ni bii bokkuñu ci benn regroupement amuñu benn information parce que information day tax nit ki xam ci maanaam li muy dund fan la toll ci lim ne maanaam ñun lu xew ci secteur transport émission bu am dañuy jàllale yow tu es toujours au courant de tout ce qui se passe dans le milieu du transport bokkul ak ki nga xamante ni bii bon benn combattant la rek boo xam ni day xëy taal taxi am bokkul ci groupe du am yenn information yi du déglu bu taalee duggee mi ngi teg MP bi son lay déglu wala sikar wala alxuraan ñi ciy déglu ay information peut-être ñu néew lan boo déggee après fàtte nga loolu am na yenn information yoo xam ni doo ko am vraiment mooy waral ñii di daw ñii bañ a daw voilà waaw bokk na ci daal. ban mbégte maanaam ban bànneex nga ci am loo xam ne saa yu xëy na sant yàlla. waaw bànneex bi ma si am mooy benn plaisir la ci man may dawal taxi ndax am na rencontre un taximan doit être un confident nga xam ni nit dana jóge fële xamoo ku mu doon mu ñëw ngeen ànd ci sa comportement nga xam lu bari ci moom am lu bari ci moom man lu ne am naa ko ci taxi ci client boo xam ne maa lay doog a gis maanaam loolu nga xam ne relation boobu nga xam ne mi ngi koy créer sa diggante ak nit ñi mu nekk loo xamante ni bi vraiment lu rentable lay doon lu rentable lay doon parce que nit ku la jël sa contact nga xamante ak moom ci milieu bi nga ci li nga ne kooku bon avantage day doon ci yow waaw yàpp naa nit télé bi ne sama kër nit a ma ko jox xaw ma ko xamaane ma ko jox ko télé Presta ay ñaan ay lu ne am naa ko ci taxi lu ne am naa ko ci taxi sant naa ci yàlla bu baax. bon li gën a metti ci taxi mooy oto bu normalul quoi waaw oto bu normalul oto boo xam ni vraiment bon dëgg la nag doole yamul quoi sincèrement kenn ku si nekk la nga am ngay duggee marché dañuy sant yàlla ci li nga xamante ni bii ñu ngi koy yëngu di ko am mais li ci gën a metti mooy bokk na ci oto bu normalul vraiment wala oto bu am ay défaut de pièce ngay daw di moytu vraiment parce que tamit oto bu normalul client yi tamit duñ ci sawar a yéeg loolu tamit vraiment mu nekk loo xam ne lu metti la xamal li ma la voilà parce que loolu tamit bon metti na trop quoi vraiment tamit nga yàpp client bu compliqué metti na vraiment léegi nag tey lan ngay tàggatoo ci xam bon sant yàlla bon sama mbokki taximaan yi li ma leen di wax mooy découragé kenn du ko def bu kenn découragé parce que boo découragé rek dootoo dem nañu ànd ak sunu courage ba pare comportement yi nañ leen ci bàyyi xel bu baax parce que comportement dafa am solo dafa yokk valeur doomu aadama bi waaw yor comportement bu correct vraiment waaw am yërmande nag ci li ñuy def ndax yàlla suñu borom bon mën laa dimbali waaw parce que nit ki da ngay am yërmande ci jaam ñi yàlla yërëm la waaw te nga doon tamit ku mën a muñ ndax yàlla moo wax moom mi ngi ànd aji way muñkat yi ndax tooñkat yi bari nan xam nga safaan yi bari nan ñu daal di jéem a yor xol bu yaatu bu mën a muñ jéem a yor comportement bu correct ci kaw tali bi waaw yàlla sàmmal ñu jamono bi ci kàttan yàlla mbaaxam jaayoo ndox
maa la raw jërëjëf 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 allahumma amiin allahumma amiin confortable boo xam ni doo tax am benn souci quoi. allahumma amiin allahumma amiin merci jërëjëf. ki góorgóorloo mooy jàmbaare mooy jàmbaare mooy jàmbaare. dëgg-dëgg yaay booy ñii dañuy bañ ba doon li nu doon ki góorgóorloo mooy jàmbaare. góor gar mi day ñeme jàng jëmoo